bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi ñuy déglu te di ñu dégloo fii si Al Amal TV si waxtaanu fajar yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di ñaan suñu kàddu yi fekk leen si jàmm te yàlla dafa ñu tawfiq te defal leen ko. waxtaan wi tey dafa jëm si sama mbokk yi nga xam ne ñoom ñooy waxal diine. ñu tuddee leen ay ustaaz wala ñu tuddee leen ay ilimaan wala ñu tuddee leen ay sëñ daara wala ñu tuddee leen ay sëriñ. maa ngi ñaan kàddu yi ñu dégloo ko ak xel te bañ koo dégloo ak xol ndax ñun ñëpp ñu jariñu ci incha allahu taala te liñ ci jublu rek mooy penc mi gën a jag waaye nit ñi gën a baax nit ñi gën a ànd tasaaroo jóge fi waaye xuloo xeex sori penc mi. waxkat yu bari ñuy waxal diine léeg-léeg dafa am lu leen di dugg muy ay feebar yu doy waar yoo xam ne baaxut gënut waaye day yàq image yu diine ji muy lislaam. suñu borom subhaanahu wa taala day wax benn laay ju am solo bëgg naa ñun ñëpp ñu bàyyi ko xel. ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasanati wa jaadilhum billati hiya ahsan. suñu borom nee na booy woote na nga woote si al hikma na nga woote si al mawiza al xasana na nga jidaal billati hiya ahsan. mbokk yi ñett yu am solo ngi nii te xikma ku àlluwaam bënnut ku xel ma guddut ku xamul nit ñi muy waxal xamul société bi muy waxee xamul jamono ji muy wax xamul nim koy waxee kooku xikma sori na ko. te beneen laaya wa man yu'tal xikmata faqad uutiya xayran kathira. suñu borom nee na xikma de ku ma ko may naa la yiw wu bari. xikma mooy soo ko doon tënk si wolof mooy li nga war a wax nga wax ko te yem si bu si fay bor bul tudd tur bul diaboliser nit bu si bëgg a siiw bu si bëgg daraja bu si bëgg dara loolu mooy xikma. mawiza al xasana mooy mbir mi nanga ko war a waxee nga waxee ko noonee nanga ko war a waxee nga waxee ko noonee nanga ko war a jottalee nga jottalee ko noonee. boo yemee si loolu doo blessé kenn doo gaañ kenn doo saaga kenn doo tudd kenn doo gaaruwaale kenn. suñu borom subhaanahu wa taala day jàngale laay yu bari yoo xam ne ñun ñëpp mën nañ see jëriñu. xoole yàlla li mu wax fa man ya'mal mithqaala darratin xayran yara wa man ya'mal mithqaala darratin charran yara. ku def lu baax am lu baax ku def lu bon am lu bon. xoole ni mu tënkee laaye ji tubaab baa ngi si biir wolof baa ngi si biir naar baa ngi si biir góor a ngi si biir jigéen a ngi si biir sëriñ baa ngi si biir taalibe a ngi si biir waajur a ngi si biir këmujur a ngi si biir ñëpp bàyyiwul kenn. waaye xoolal ni mu ko tënkee xoolal ni mu ko tënkee ni mu yombee waaye ni mu maandoo. loolu xikma la. penc mi nag dafa am ñoo xam ne ña ngay waxal lislaam waaye la tax ñuy wax dafa bari loo xam ne dañ koy bàyyi xel wala dañ koy bëgg si wax ja. bëgg nañ tur bëgg nañ siiw bëgg nañ daraja bëgg nañ buzz bëgg nañ ku leen tàcc
bëgg nañu ku leen woo, bëgg nañ seen poos, ña ngay sóoraale seen poos. mbokki jullit yi kuy wax ngir benn si la ngay wax du maandu. wala yajrimannakum shana'aanu qawmin ala an la ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. xoolal ma laaya ji. nit ki loo ko bañ suñu borom nee na booy wax sa moom wala booy wax moom na nga maandu. allahu akbar, allahu akbar. nit ki loo ko bañ moo xam pas-pasam nga bañ, moo xam fa mu féete nga bañ, moo xam jëmmam nga bañ, waaye suñu borom nee na booy wax sa moom na nga maandu si wax ci. boo maandu rek am jàmm, def jàmm. maandu gi nag mooy booy wax ngir defar wala ngir corriger wala ngir jubbantil wax ja te bàyyi turu borom wax ja. jubbantil wax ji te jarul ngay tudd turu ka juum sa wax ja, jaru ko ndax boo ko defee rek yaa ngi indil sa bopp jafe-jafe, waaye yaa ngi indil société bi jafe-jafe. te waxkat yu bari nag léeg-léeg dañuy juum si loolu. beneen bi, yow mi wax xamal ne li ngay wax moomoo ko, donnoo ko. dañ laa yónni rek ne la joxal ma diw wala joxal ma ñële. nañ la ko yónnee joxe ko noonee nga daal di maandu. waaye boo si bëggee fay bor rek da ngay def musiba. loolu amul solo, amul benn solo. suñu borom subhanahu wa taala buñ dee topp ni muy jàngalee ak yonantam sallallahu alayhi wa sallam muy Muhammad ak mboolem yonant yi nga xam ne ñoo ko jiitu woon, da ngay yéemu si seenu woote. yonant bi daraan xam ku def nangam, waaye buy wax danaan lan moo dal nit ñoo xam ne nangam ak nangam. du wax diw de, te day xam ne diw moo ko def, ndax day bañ a gaañ. ndax nit ki boo ko tuddee rek mën nga ko gaañ wala nga gaañ sa bopp. wax dafa jafe lool, wax yombul. beneen bi, bari na kuy wax te fekk yow xaayoo bay wax. wax day ñor, boo ko waxee te ñorut musiba day am. wax day am jamono, boo ko waxee te jamonoom jotut musiba am. wax day am place, boo ko waxee te waxee ko feneen fu dul place am musiba am. te loolu des koy jàng. soo ko jàngut doo ko mën a def. yow miy wax su fekkee ne dalay wóor ne laay da ngay wax mokkal ko sax defoo ko, wala xadis ba ngay wax mokkal ko sax defoo ko, waaye bala ngaa wax dawal nga jàng ko. wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. wala kenn fekk ngay wax si loo xam ne xamu. te bari na koy wax te la muy wax xamu si dara la si xamul. làmmiñ wa neex na, tur wa siiw na, rek muy tartare rek di wax rek. léeg-léeg day wax ba mbëkk miir doo nga xam ne def na musiba. nañuy sellal wax ci, dañ koy sellal te yàlla wax te yàlla tax. dañuy sellal li ñuy wax te yàlla tax. wa ma umiru illa li ya'budu llaha mukhlisina lahu ddin hunafa. wax jaamu yàlla la, waxal yàlla jaamu yàlla la, te jaamu yàlla dafa war a sell. bala ngaa wax na nga ko togg ba mu sell sa diggante sa borom. bu sellul rek bul wax. maa ngi ñaan sama kàddu yi jëriñ ci penc mi te jëriñ ma man mii, jëriñ sama mbokk yëpp. wa ma tawfiqi illa billah. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.